bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla tawfiq di ñaan yàlla mu may ñu xam dëgg wërsëgal ñu topp ko. di ñaan yàlla ci yërmande mu may ñu xàmmee neen wërsëgal ñu moytu ko. kon ñu ngi doon leeral ne yoon ba jullit ya war a topp mooy yoon ba yàlla digal ne nañ ko topp, mooy yoon ba yàlla tànn wàccee ci téere muy alquran. mooy yoon bi nga xam ne yàlla tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko wàccee ci moom téere bi ne ko jàngalal diine, dundal diine, nit ñi teg seen bët. del julli, del woor, natal azaka, del zikr, del jàng alquran, del ñaan, del suyutal sa borom, del wakkirlu, del toloxlu sa borom, rafetal sa jàmm yàlla, rafetal sa lépp. da nga dëddu àdduna dëdd bu wér, te mooy nga dëddu lépp lu xaram, dëddu lépp loo xam ne amul la njëriñ ci àdduna ak alaaxira. ya dagani nga jël ci la nga soxla dimbandiwoo kooku pour jaamu yàlla. yoon bi nga xam ne ndongo ya muy saxaaba yonti moo leen yar leen jox leen di jaas wax lim bu rëy ci ñoom ne àjjana lañ jëm. mu ne waa Badar àjjana lañ jëm. ne doon jaay ca garab ba ci alxuraan laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka taxta shajara, àjjana la jëm. fukk yéreem àjjana bari na yoon ba nga xam ne yàlla moo tagg ña fay jaar. mu ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar. yàlla mu ne kilifa yu mag yooyu, kan fóode yooyu, muy muhaajiruun ak ansaar ñooñu yàlla mu ne radiyallahu anhum de, yàlla gërëm naa leen, gërëm naa seen pas-pas, gërëm naa seen jaamu yàlla, gërëm naa seen jikko, gërëm naa ñoom nañu xamee yàlla. yàlla mu ne gërëm nañ ko, nañ jaamoo yàlla gërëm na ko. waaw mu ne ku ñëw seen ginnaaw nag am nga benn charte pour mën nangu sa jaamu yàlla, pour mën nangu sa xam yàlla, mooy nga topp yoonu saxaaba yi. moo tax mu ne walladina tabauhum bi ihsaan. ku ñëw seen ginnaaw munoo cee bokk, munoo nekk saxaaba, waaye am nga bunt bi tëjuwul. góorgóorlu nga topp yoonu saxaaba yooyu, boo ko defee yàlla gërëm la. kon yàlla saxaaba yi nañ xamee yàlla, yàlla moo ko gërëm. nañu jaamoo yàlla, yàlla ko gërëm. te loolu alhamdulilah borom xam-xam yi ñu ngi ko nettali ci téere xadiis yi Buxaari yi, Muslim, Abu Daawud, Tirmizi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. borom xam-xam tafsir yi firi alquran, tafsiru Tabari ila axiri yi. borom xam-xam fiq yi jàngal nañuy jaamu yàlla, julli, woor ila axiri yi. borom xam-xam aqida tawxid jàngal lan mooy tawxid, lan mooy bokkaale fan lay jaar. ëppal ci nit ñu baax, ëppal ci yonent yi, ëppal ci malaaka yi, ba jox leen palaasu yàlla. bokkaale mooy la yàlla mérité nit ki jàpp ne mbindeef am na ko. bokkaale mooy la yàlla jagoo nga xam ne yàlla suñu borom loolu lay bàkkoo, wane ne loolu kenn mënu ko, man rek maa ko mën. nit ki jàpp ne mbindeef mën na ko. bokkaale mooy jëf ya nga xam ne yàlla ne na jëf yi man rek maa ko mérité, jëf yi maa ngi sàkku sama jaam yëpp, sama mbindeef yëpp nañ ma ko defal man kese, bu leen ko defal keneen. boo ko defee la yonent bi bokkaale la. yonent bi boo ko ñaanee àjjana bokkaale la. yonent bi moomul àjjana, yàlla ko maye. boo ko ñaanee mu teel la sa war bokkaale nga. boo ko ñaanee mu jéggal la sa baakaar bokkaale nga. wa man yaxfiru zunuba illa allah ila axiri. kon yoon boobu nag mooy yoonu siraatal mustaqim. yoon boobu yàllaa koy sàmm bu bis pénc, dara du ci dindeeku. lépp lu wuuteeg yoon boobu nag yoonu njuumte la, yoonu safaan la, yoonu réer la, yoonu ñàkk xam la, yoonu lëndëm la, yoonu caaxaan la ak foo. ginnaaw ba yàlla wàccee diineem matal ko, tàggat ay nit ñu fay dund, doon julli, doon woor, jàngale xam yàlla, góor ña, jigéen ña, mag ña. yonent bi ñaata at la jàngale tawhid, julli di te amuñu benn problème. ñëw ay jamono nag ay nit ne léegi ñun xamuñu yàlla, julli di xamuñu yàlla, balaa nga jaam yàlla da ngay xam yàlla. ñun leen waaw d'accord, léegi lan mooy xam yàlla? xam yàlla newul ci téere.
allahu akbar xam yàlla nekkul ci alxuraan. boo jàngoon alxuraan ba mu jeex doo xam yàlla. boo jàngee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex doo xam yàlla. kon alxuraan ba njëriñ la amati. yonent bi ñu ko yónnoon ba njëriñ la am. ndax ñëw nañ fi ba jóge lam fa waxoon yëpp mi dëxal nañ ko ci alxuraan ak sunna. te nit ci ñoom ñu ne boo ci jaaree doo xam yàlla. xam am newul ci téere. ku yam ci sharia dong doo baax. ku jaar fa yonent bi jaaroon ak saxaaba yi jàng alxuraan jàng sunna jàng fiq jàng tawxiid ñu ne doo baax ku bon nga. ñu ne lan fooy jaar bu baax ñu ne foog nga dund xaqiiqa foog nga boole sharia ak xaqiiqa doo ko baax waaw. waaw ñun leen yéen li ngeen woote woon la moo tax yonent bi woote wu loolu yonent bi la wax bi mu ñëwee rek waxul ne diina ñaar la sharia xaqiiqa nampatal nit ñi ci xaqiiqa ndax yonent bi moo ëpp xam-xam ñëpp moo raw ci xam-xam raw ci jàngale raw ci daawa raw ci fasaaxa te musul jàngale loolu. naka noonu ay taalibeem Aboubacar Omar Ousmane ñoo raw sëriñ yi jàngale xaqiiqa ñoo leen raw ci xam-xam ci baax ci jub ci daraja te yonent bi mus leen salool. kon yonent bi moo rawoon sëriñ ñoo koy jàngale nongo mi saxaaba yi ñoo raw sëriñ sax yi jàngale xaqiiqa kon xaqiiqa daal yoonu safaan la yoon buy firi diine la rawatina nga fekk fa nag loo xam ne daay man lay kéeféer ñu ne lu baax la ñoo ne islaam ak kéeféer ñoo yem lu baax ak lu bon ñoo yem lépp yàlla la leneen lu dul yàlla amut ah. kàngfale ba gën a mag ci yoon ba nag ñu koy woowee Cheikhul Akbar mooy ka gën a mag ci sëriñ sa ñëw jaar ci digg bi ne Firawna yàlla la te la mu wax dëgg la la mu waxoon ne ana rabbukumul a'la loolu lu wér la ah. ñëwaat ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna xaj yi ngeen gis ñuy taxawalu ak mbaam xuuf yi yàlla biir lañu yàlla la jël ñaari bàyyi ma ya gën a salte ya gën a yées mu ne loolu yàlla la. ñu ñëw seen ginnaaw nag ñëw di tagg sëriñ soos di ko tagg di wane ne moom kilifa la di wane ne moom ku baax la di wane ne xaqiiqa moo ci jiitu moo ci raw kon ñooñ dañoo ànd ak moom ca yoon boobu ba pare sax dëxañ ko seen téere waaw. am na benn taalibam bu mag nag bu ñuy wax ak tijjaan yi borom jawaahir moom ku fonk sëriñ boobu la Ibnu Arabi tudd ko ay yoon ci téeram def ko référence bu mag jëlee ci moom pas-pas bu doy waar boobu mooy pas-pas ne lépp yàlla la leneen lu dul yàlla ñëw fi moom ñu ko gën a wóote saxal ko ci la bokk. moo tax ñu nekk ci yoon boobu gëm pas-pas boobu di woote woo yàlla lépp yàlla la ñu gis leen fii ñu nekk ci réew yeneen réew loolu seen sëriñ lañ ko jëlee kon ñoom foofu moom la sëriñ ba jàngal lañ ko jëlee donte am na ñu nekk ci yoon ba nag gëmuñu loolu gëmuñu ne lépp yàlla la waaye buñ ko gëmulee nag dañu waroon xam ne kon seen sëriñ téereem boobu mu doon wax yonent bi ko garanti yonent bi garanti wul téere ba salaatu ba mu doon woote def ci yiw bu dul jeex lépp dara wéru ci ndax téere ba dafa fees del rek loo xam ne kufru la wala ne lépp yàlla la kon moom boo gëmulee pas-pas bi rek yoon ba moom amatoo fa place génnal ca biti waaw ka gëm pas-pas ba nag am na fa place léegi nag na ñëw jéem a indi xam-xam bu wane na loolu wér na. kon ñu delluwaat ba tey si borom jawaahir xool ko mook sëriñam boobu ban ñoom bi lañ waxaat incha allah. mbokk yi ñu dellu ci jawaahirul maani tome 1 al baabul xamis 5e bunt bi safha 7 page 7 di nga ko fekk wax ji na qaala tijjaani qaala cheikhul akbar qaala cheikhul akbar radiyallahu anhu aataani allahu ilman lam yaclam bihi aadamu faman duunah wa yuridu bihim annabiyiina wal mursaliin. mbokk yi ñu dellu ci jawaahir seetu kàng fóode bu rëy ba seetu sëriñ bu mag ba seeti kàngam bi nga xam ne tasawuf kenn warantewul ne ña ca jiitu ña ca raw ca la bokk. yoon yi gën a yaatu tey ci tasawuf gën ci siiw gën ci yaatu ëpp ci ay nit yoon boobu yoonam bi ci la bokk. bal man gis ma yoon bu tasawuf yoon bu ko ëpp doole fi mu ne nii gën ko siiw gën ko bëri waxuma Sénégal rek ndax yoonam weesu na Sénégal Mali Burkina Niger Nigéria Guinée côté bi
Sénégal de Afrique de l'Ouest. kon kooku dafa ñu jullit yu bari dañoo am rafet njort ci moom topp ci yoonam ndax yoon ba nag dafa am ay garantie yu rëy ku ñëw bokk ci yoon ba jël wirdu ba àjjana nga jëm yow ak say doom ak say waajur ak say ñëpp àjjana la jëm te kenn booy dugg àjjana kenn du la réglé nga dugg àjjana kenn du la réglé lépp loo def ci baakaar garaaw waaw ila axiri naka noonu tamit mu woote woo lu bëri gis na yonent bi bëccëg ndar kàmm ginnaaw junni at bi fi yonent bi jógee yonent bi jox ko ab salaat boo xam ne daanaka bu la neexee nga ne mooy jaamu moo ëpp tiyaaba jaamu yàlla yëpp te loolu yëpp dara wéru ci ndax téere boobu mu wax ne yonent bi dafa garanti dafa fees dell ak ay kéeféer dafa fees dell ak bokkaale téere bi day wax ne tawxiid mooy bokkaale boo gëmee ne mbindeef am na dëggantaan loolu bokkaale la réer nga xamoo dara boo jàppee ne doomu aadama am na nit la du yàlla xamoo dara ku réer nga boo jàppee ne malaaka mbindeef la du yàlla xamoo dara ku réer nga boo jàppee ne jinne mbindeef la du yàlla xamoo dara ku réer nga boo jàppee bàyyi may mbaam xoo xaj golo bukki nga jàpp ne ñooñu ay bàyyi ma lañ duñ ay yàlla ku réer nga xamoo dara boo jàppee nag ne mbaam xoox bi yàlla la bàyyi golo bi yàlla la xaj bi yàlla la nit bi yàlla la fas bi yàlla la suuf si yàlla asamaan si yàlla la loolu mooy tawxiid boo àggee foofu jeex na boo àggee foofu mbiri leer na sa bopp yow ubbeeku nga yow àgg nga fa nga jëmoon loolu mooy li gën a rëy li nga mën a am amul àjjana amul sawara amul dee amul dekk yooyu yëpp dañu koy naxee xale yi rek xale yi charia la ñu naxee loolu ngir ñuy góorgóorlu waaye yëpp fii la yam waaw lépp fii la yam waaw lépp yàlla la lu fi nit def lu baax la lu bon amul lu fi nit def yàllaa ko bëggee noonu mu amee noonu mu soppeeku noonu la bon li yàlla moo ko bëgg mu am te ak lu baax la ñoo yam subhanallah lu bon li yàlla moo bind ne lii mooy lu baax lii mooy lu bon tànnal yow doomu aadama boo defee lu baax ma fay la àjjana boo defee lu bon ma fay la safara tere lu bon ne ko ñaaloo caw leen ko ku sàcc dagg leen loxo bu ko yàlla bëggoon ndax lu tax ñu sàcc bi ñu dagg loxo ndax ku ñaaloo ñu koy caw ku rey nit ñu lay rey kon ba pare kon téere boobu nag bu dee téere boobu loola ci nekk laa sakka ne yonent bi moom du digale kéeféer du santaane kéeféer du santaane lu yées ak lu bon ñu dem ci téere ba mu tuxal ci sëriñ ba gën a mag muy Cheikhul Akbar gis nga fii tuddul turam waaye ñëpp xam nañ gan la mooy seen kàng fóode bu gën a rëy ci yoonu tasawuf muy Muhyiddin Ibnu Arabi nga xam ne dafa jaar ci digg bi ne mbaam ku xaj ay yàlla lañ dafa jaar ci digg ba ne Firawna ku ragal yàlla la te yàlla nee na Firawna ku bon la safara la jëm labal ko toroxal ko ci alxuraan moom mu ne ku baax la la mu waxoon dëgg la waaw yonent yàlla Moussa xëy na moo xamul dara moo tax xamul loolu Iblis bu yées boobu yàlla ne safara la jëm dàq na ko yërmande mënatul sax tuub tëjal ko buntu tuub ba faw mu ne ku baax la wala yu 100% ku mel noonu nag kilifa gi ñëw di ko tagg di ko wax yaay suñu kilifa yaay suñu roywaay yaay suñu njiit ci yow lañu topp moo tax pas-pas boobu nekkoon fa yëpp jël na ko kilifa gu mag bi nañu wax Ibnu Arabi lan la wax mu ne yàlla jox na ko xam-xam boo xam ne joxu ko aadama joxu ko kenn ci doomu aadama yi aadama ba keroog àdduna bi jeex joxu ko kenn waaw ñum ci cible nag waxul xam-xam ñun ñoo xamul dara joxu ko sa yonent yi yàlla jox na boo xam ne joxu ko yonent yi mursal yi joxu ko Ibrahim joxu ko Ismaïl joxu ko Ishaq joxu ko kenn ci yonent yi waaye xam-xam boobu boo ko bëggee xam da ngay dellu ci téere ba rek loolu mooy xam-xamu xaqiiqa loolu mooy xam-xamu yàlla dongo fi nekk leneen du dul yàlla ñëw fi loolu mooy xam-xam lu baax ak lu bon ñoo yem sëy ak ñaaloo ñoo yem lekk yàpp xar ak lekk yàpp mbaam xuux ñoo yem jaamu yàlla ak jaamu xërëm ñoo yem rey nit ak julli ñoo yem lu fi nekk yàlla la doomu aadama yëpp ñu ngi leen bindee ci xaqiiqa al muhammadiya benn leer bu jógee ci yàlla la leen bindee lépp
ba tey doom mboole mbindeef yi xaqiqa muhammadiya moo leen alimenté. nee na buñ ko roccee ci benn mbindeef mu faatu du fi newati. kon ñoom gëm nañ ne mbindeef yëpp ñu ngi jóge ci leeru yàlla boobu lañ tuddee alxaqiqa al muhammadiya. leeru yàlla boobu mooy alimenté mbindeef yi ñu ngi jóge ci leeru yàlla ak yonent bi bu la neexee leeru yàlla yonent bi moo leen di dundal lépp lu ñu def leer boobu moo ko def te leer boobu mënut a def lu bon. leer boobu nu mu def rek suñu borom moo ko bëggee noonu. kon lépp loo gis yàllaa ko bëggee noonu. kii kenn mënu fi bokkaale kenn mënu fi bokkaale yàlla du seeraan bokkaale fii am fii déedéet loo fi gis rek lu baax la. xam-xam bi lay wax na dëgg xam-xam bi moom yàlla jox ko yonent yi ndax xam-xam bu bon la, xam-xam bu nëb la, xam-xam bu yées la, xam-xam bu kéeféer la, xam-xam bu bokkaale la, xam-xam bu nëba nëb la, xam-xam bu weddi yàlla, weddi yonent bi, weddi alquran, weddi bis penc, weddi yonent yëpp. xam-xam bii nag xam-xam bon la, kon yàlla du ko jox yonent yi. waaye ci iblis la jóge. iblis bu nëb boobu, sëriñam bu mag boobu muy iblis ak firawn fa la jóge ak ñu bon ñu mel ni ñoom. xam-xam boobu foofu lañ ko naan di ko bàkkoo nag jox nañ leen xam-xam boo xam ne newul ci yonent yi. waaw loolu luñ ko tudd te ñii bul xam ne diina la ñuy wax, waxuñu xam-xamu menuisier ak mécanicien ne ci diina la ñuy wax. xam-xam boobu mooy loolu, mooy sañ na taxaw ne Firawna nag ku baax la, Iblis ku baax la. chrétiens yi ñoo raw jullit yi comme ni ko jiir yi waxee ne chrétiens yi am na ñetti yàlla, jullit yi benn yàlla ñu. kon chrétiens yi sax ñoo di gën a dégg diina jullit yi. li ñu wax ne Isa yàlla la, Mariam yàlla la, dëgg loolu dëgg la, waaye ñoo xamul dara rek. waaye dañoo doon wax ne lépp yàlla la. mbaam xuux bu ñu yokkoon mbaam xuux bi rek bàyyi may nit yi rek seen li ñuy wax daal li wér, waaye dañ ko yemal rek ci ñett. kon tos bi nga xam ne philosophie grecque la jógee yu kenn xamul, philosophie yu bon yooyu jiitu woon diine islam ñu dugal ko fii mu nekk ay tappale kenn xamul lan la. loolu mooy xaqiiqa rek. lu xaqiiqa ku ko xas gëm wallaahi lu la neex nga wax. te ku la wet te gëm xaqiiqa dafa dëgër. ku gëm xaqiiqa mën la wet parce que du sharia waaw du sharia. ku nekk foofu mën naa bàyyi bu ko neexee, mën naa bàyyi julli, mën naa wor, mën naa woote woo yonant, mën na wax ne anas lay fanaanit, mën na wax ne jibril surgam la, mën na wax ne àdduna bi sax dina ko wër. te loolu lañ ko wax la yàlla xam-xamu yàlla ak sañ-sañam lépp lañ woote wane am nañ ko. kon yoon bi yoonu réer la, yoonu safaan la, ñun yoon lañ xam. yow ndongo bu new nag bu ñu jar foofu naan dañ loolu la ñu tuddee tarbiya di la yar ci bunt boobu, yii dañ la koy nëbb naan la yow nag xale bu ndaw nga bu sab xam-xam. kon boo fi nekkee di laaj di gëstu di diingat wala di xool wér na wala wérul, xel bi la yàlla jox nga koy utiliser doo dem fenn, doo xam dara, dangay àll ko. yow daal luñ la wax rek nangul, luñ la wax nangul. waaye bis boo demee ba àgg te àgg bi mooy nga xam ne lépp yàlla la. boo demee ba gis yàlla, te gis yàlla mooy nga dem ba xam ne lépp yàlla, yaa ngi gis sa bopp ci ngay doog a xam ne lañ lay wax dëgg la. boo defee ndongo bi ci rafet njortam nag, mu rafet njortu sa kilifa koy tàggat, lu mu ko wax rek mu ne dëgg la. waaye bu mu àggee rek dina leer. buy àgg nag fekk nag torox na ba faw, naan nañ xel bi, xel ba yàqu na, fàtte na alxuraan, fàtte na sunna, fàtte na diineem. bu ko defee kooku yàllaa xam ndax dana jub. kon daal ñu ngi laaye biir suñu mbokk jullit, yoon yi nañ ko bàyyi, nañ topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi, yoonu xéewal, yoonu xam-xam, yoonu leer, yoonu barke, yoonu firnde yu mel ni mbiri ci alxuraan ak sunna. yoon yoo xam ne yonent bi bañ ko indee kenn mënu dina xam-xam boobu. nañ topp yoon boobu bu ko defee ñu am texe àdduna ak àllaaxira. barakallahu fiikum. asalaamaaleykum wa rahmatullah.